jërë ngeen jëf dal leen jàmm ci seen plateau spécial ma ànd ak Antoine Diouf salaamaaleykum Antoine. waaleykum salaam Khalifa. ñu ngi janoo ak madame Aminata Touré nekkoon premier ministre nekkoon présidente conseil économique social et environnemental tey moom mooy tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu dëgmal jëm ci paluk pencum ndawi réew mi waaye Antoine du ñu tàmbali waxtaan wi te dalal ñu suñu gan nuyu que madame le premier ministre salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Diakhaté maa ngi lay nuyu bu baax sëñ Diouf maa ngi leen di nuyu di am kontante tey ñoo fekk leen fii ci ITV ak iRadio. jërëjëf muy sama njëkkeelu ñëw fii. jërëjëf alors Antoine du ñu commencé nag ndaje mi te waxuñu ci xew-xewu tiis yu fi xew bi passé ak manifestation yi nga xam ne ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan muy manifestation yu opposition bi. jërëjëf Khalifa madame le premier ministre ñu ngi lay dalal fii ci ITV ak iRadio ajjuma bi weesu waa Yewwi Askan Wi dañ namoon a manifester ñu tere seeni manifestation bile fii ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan laaj bu njëkk bi rek mooy sa premier gis-gis wala sa commentaire bu njëkk ci tension préélectorale bi indi ñetti doomu aadama faatu. waaw wax dëgg yàlla damay d'abord jaale seeni njaboot ndax ñetti ndaw lañu. di masawu seeni wayjur. lii nag lañ ci doon bañ. ndax booy seet àjjuma ba ko jiitu woon bi Yewwi ne day def manifestation préfet autorisé na ko. voilà waaye bii dafa jàpp ne vraiment d'abord dugg nañ ci période bi nga xam ne politiciens yi waratuñoo nekk ci activité politique yu fës publique. waaw d'abord ñoom ñu jàpp ne dañuy teg fee li préfet wax dañuy manifester par force ba ñetti xale loru ci loolu vraiment rafetlu lu ñu ñaawlu la. parce que lii lañ ci doon bañ. lii lañ ci doon bañ te vraiment nag aussi politique bii nga xam ne moom la ñu bëgg a indi. ci lu bees muy par force muy violence muy fitna vraiment war nañ koo teg ci suuf. man mooy sama gis-gis fii yàgg naa am opposition ak pouvoir ñun 2012 bi ñu ñëw opposition lañ nekkoon. voilà mais nii ñu gis voilà façon yu bees yi ñu bëgg a indee politique defe naa ne loolu sénégalais yi duñu ko nangu. voilà du lu nu war a vraiment encourager te loolu vraiment ku ne war nga cee bàyyi xel ndax boo fekkee ne def nga manifestation àjjuma nga ne déet àjjuma ja ba ca topp damay manifester waat. waaw loolu kañ la nit ñuy liggéey ñu ngi jub ci tabaski bi. tailleur yi boobu ba tey ñawuñu ñu ngi ci bëgg voilà terminer seen liggéey ndax mooy seen traite te fànk yi ñu ngi yeew seen i xar ci mbedd mi nit ñaa ngi bëgg a doxi seen i soxla waaw nga ne non par force danaa manifester loolu it aussi du lu nit mën a nangu. xel nangu mais justement critique bi ñu leen def mooy da ngeen mobiliser ay policiers yu bëri te nit ñi dañ jàpp ne mënoon ngeen mobiliser force de l'ordre yooyu ñoom ñu encadrer manifestation bi ñoom ñu wax seen wax dem seen yoon. waaw loolu àjjuma ju ne mën nga ko def sëñ Diouf mën nga àjjuma ju ne nga ne damay manifester ñu jël policiers yi def barrage ngeen wax ñëwaat nga ne àjjuma ji ci topp damay ñëwaat non loolu wax dëgg yàlla ku bëgg a indi fitna mooy def loolu. te ci ñuy woote nag li ma ci jaaxal mooy am na ci koo xam ne kii dañ ko wane mu ne non sama doom dafa war a jàngi. carrément mu ngi ci Ousmane Sonko ba mu ñëwee dafa ne policiers yi xajal leen sama oto sama doom dafa war a jàngi. waaw te yow ci guddi gi woo nga xale yi ne leen ñëw leen manifester par force. fa ñu bëggoon a ñëw muy place de l'Obélisque école ya fa ne woon yëpp dañ leen a tëj wala parents yi téye seeni doom non loolu vraiment looy mooy da ngay làq sa doom. dem ne doomu jàmbur yi dem leen ngeen jàmbaarloog policier yi. loolu du lu rafet ci definu politique man moom laa jàpp. nanu teg yooyu ci suuf. wax dëgg yàlla yàgg nañ fee organiser ay élections. le 31 juillet nit ki boo d'accord wala boo d'accord. di nga am occasion wu dem wote. bu ko defee nu continuer noonu ndax Sénégal démocratie bi. dañ koo liggéey ba mu yegg si fii. gis nañ réew yu bari yoo xam ne yi li ñu wër yëpp gis nañu voilà fitna ba fa am. ñun loolu dañ ko war a daw. fexe ba vraiment démocratie bi fi ñu ko jëlee ñun fi ñu ko fekk parce que dafa am ñu ko liggéey avant ñun suñu ay mag ak suñu ay baay ñu nit ñu liggéey ci liggéey bu rafet ba kenn du ci loru ndax wax dëgg yàlla ay manifestation ba ay bakkan di ci rot loolu vraiment war naa mën a ñàkk warta am. voilà te ñi nga xam ne nag ñoo dem ne par force dañuy manifester. ñooñu nañ jàpp ne xale yooyu di dee dinañ ko am sur la conscience. d'accord yéen jàpp ngeen ne trouble à l'ordre public moo tax ñu tere manifestation bi ensuite
mën nañ tere nit mu manifester certes mais est-ce que mën nañ tere nit mu génn këram dem doxi soxlam ba sax war a dem jaamu ji yàlla comme nuñ koy waxee comme le cas de Ousmane Sonko ak ñeneen ñi. loolu loo ciy tontu. xam nga boo xasee ba indi fitna googu. ba policiers yi génn da ngay perturber lépp. ndax nam bëggoon a julli jee noonu la waa Colobane bëggoon a julli jee ci seen jàkka yi ñu def fa ay barrage kenn mënut a jaar. ndax bañ fitna am di daw nag lii nga xam ne moo ci mujj am ci 3 personnes yu ci gaañ. kon loolu yëpp bu fekkoon ne fitna wi amul. kon ku ne da nga doxi sa soxla. moom dana julli ji keneen julli ji waaye mënoo ne man naa julli ji waaye ñi nga xam ne nag ca place ba tëj nañ ko ñooñu nag aussi amoon nañ droit dem. amoon nañ droit julli ji xëy na bu ngeen leen encadré woon xëy na ñëpp julli ji. waaw mais mënoo encadrer tous les vendredi yoo tamit. ñu ngi jëm ci julli ji. c'est-à-dire vendredi bu ne nga jël policier yëpp pour encadrer benn marche parce que am na koo xam ne benn groupe ci opposition bu ne par force man nag lii may am. réew nag du noonu. réew dañu koy waxtaane ndax li ngeen di fàtte mooy am na presque 12 listes yoo xam ne dinañ dem élection. waaw ci 12 listes yooyu benn liste moo ci ne man par force lii laa bëgg a am. 12 la wala 8. xamatuma sax. 8 listes la def naa. voilà y avait 12 après léegi 8 a ci des. voilà 12 ñoo déposé woon. après 8 moo ci des. waaw loolu quand même 8 benn ci liste yooyu moo bëgg a indi fitna woowu. démocratie du noonu démocratie toog waxtaan la topp yoon la parce que dëkk bu amul yoon aussi amatul dëkk. état li nga xam ne mooy cëram. mooy liñ naan assurer l'ordre public fexe ba ku ne sa kaaraange état jox la ko. ndax dañuy fay ci suñu impôt pour loolu am. ndax kaaraange boo xam ne amatul moom yàlla nañu ci yàlla musal. su ma toppee kon loolu. bu fekkee ne vraiment bëgg nañu ku ne. di jàngi na mu bëggee woon doomam jàngi nga bëgg ko yow sa doom jàngee ko ak sa doom ak sama bos. nga ña bëggoon a dem jumaa te fa ñu teg barrage yi ndax bañ nit ñi xeexante ba voilà am ñu ci am ay loraange. nañu topp li nga xam ne mooy yoon. dans 3 semaines. ci ñetti semaines dinañ dem élection législative campagne bi ci lay ubbi. bés bu ne nit di nga wax politique di nga ci wax sa programme di nga ci wax lu la neex di nga ci wax lu la naqari. te sénégalais yi dinañu déglu. am nañu seen xel. bu 31 juillet jotee ñu seet ku ñuy woteel. loolu ci man sama gis-gis. noonu la démocratie yegsee noonu fexe ba. ñu nit la ca suñu cër ñu def ko ba suñuy doom buñ leen di jox ñoom ñu continuer ñu defee ko ci anam yooyu. bañ a jiital fitna. bañ a jiital violence. bañ a jiital xeex ba ay doomu aadama ay xale di ci loolu. d'accord su ma stoppé sa logique ça veut dire que fii ba campagne bi di ubbi manifestation dootul am Sénégal. loolu waxuma loolu. non parce que du sama cër. du sa cër. du sama cër man li ma foog waaw sama logique laa wax mais du sama cër ndax du man maay joxe autorisation wala maay tere mais man ci sama ni ma gis-gis li ma gis. mooy bu nu demee ba ci élection parce que nit ñi dañu war a julli ji aussi. mais kon xam nga est-ce que. xam nga dañu war a julli ji est-ce que war nañu mën a ragal état d'urgence parce que bu fekkente ne nii ñoom dañu ne bu ñu leen boolewul élection du am yéen ngeen ne mënuñu may autorisation tout le temps. non ni yéen man parce que man politicien ngay wax. man du ma ministre de l'Intérieur li tax ma ni yéen mooy ñaari camp yu opposé la tout de même. non mais ministre administration. on est bien d'accord xam nga préfet bi du benn. mais xam nga Sénégal yàqu na ba nga xam ne ku ñu tëj sax ñu ne njiitu réew mi la tëj ak ku mën a doon. waaw mu ngoog moo tax ñu war a di leeral toujours. mais préfet moom bokkul Benno bokkul yow. on est bien d'accord waaye bu situation bi demee noonu maanaam préfet bu toppee sa logique bi nga jàpp ne moo yenu maanaa est-ce que war nañ mën a ragal état d'urgence. non état d'urgence du am parce que duñ fa yegg parce que nee naa leen 8 listes am benn liste ci nekk voilà di imposer. waa léegi nag démocratie mooy. bu amee juróom-ñett yoo xam ne yi danoo war a dem élection. kenn bu nee du am rek dañ ko cee war a topp. léegi loolu aussi ban kii la ban genre politique lay doon. man rek benn parti benn coalition. ne moom li mu bëgg moo war a am ci réew mi. bu ñu ko nangulul par force kenn du dem élection xam nga ne loolu aussi. leer na léegi jàmm ji ni ñaa ngi kaa sàkku xalif bi nekk Kaolack Cheikh Mahi Niass sàkku na jàmmoo société civile ni ki noonu mais surtout moom Cheikh Mahi Niass mu ngi gën a ciblé président Macky Sall ak njiitu Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko ndax ñoom ñaar ñoo gën a fës ci belligérants yi si wàllu wi ngeen féete yéen si seen camp. ban cër ngeen yaakaar ni moom ngeen si am ci responsabilité boobu. mu leen féetale ñu ngi nuyu suñu sëriñ sëñ Mahi Niass yàlla na fi yàgg aussi te wër. amiin sëñ Mahi nag moom xam nga dafa yàgg dox ci affaire u jàmm bu yàggul rek la ñu ko teeru fekk mu dem Soudan. di fa jubale ñoo xam ne ñu ngi xeex depuis fanweeri at. ba mu am ci ndam lu rëy.
donc moom it ci maanaam liggéey woowu daal lu ko soxal la rawatina nag fii nga xam ne mooy réewam noonu lañ koy jàppee moom jàmm ko soxal voilà te kàddu yu rafet la ci wax aussi li nga xam ne moo ci am man te ma jàpp ko mooy jàmm mooy li jig Sénégal jàmm mooy li jig Sénégal kon yéen lu ngeen wax ci jàmm rek yéen média waxu leen lu ci doy ñun dañu war di suuxat jàmm ci kër yi ci école yi xale yi ñu jàngal leen éducation civique maanaam respecter sa réew bëgg sa réew nag ma nga tàmbalee ci nga bëggal ko jàmm. ban cër ngeen si yëg. ñun cër biñ ci yëg mooy waxtaan aussi ak suñu ay militants ndax boo gisee. moo leen ci jàmm. waaw parce que ñun mercredi bële passé bëggoon nañoo aussi def manifestation ndax ñun it dañu am ay xale. ay xale yu am dangar yoo xam ne. manifester am nañu engagement. dañu ne woon dañuy rassembler wu aussi jàppale contre manifestation ngeen doon voilà mu ngoog pour wan gars yi bon du yéen rek yéen a occupé le terrain politique quoi. ñu mën nañ ko parce que daan nañ ko def bi ñu nekkee opposition et puis dañoo bari ay ndaw aussi mais dem nañ ba ci biir xam ne nañu topp li yoon wax parce que yoon dafa ne ci diiru weer balaa ngaa jot campagne électorale bi nanu bàyyi di wax yoo xam ne day fësal sa politique bu bopp mooy li ñu naan propagande politique d'accord ñu ne bon comme quand même majorité bi moo nekk au pouvoir nañ joxe exemple d'accord voilà xëy na suñu xale yi sax kontaanuñ ci woon parce que ñoom it nag xam nga yëfu xale rek bu ñëwee wanee doole ba ngaa wane doole waaye responsabilité waaw dafa am solo nga nekk opposition wala nga nekk pouvoir boo def yëfu kilifa daf ci am solo mooy responsabilité mooy def yëfu kilifa nag du ndomb tànk juñ la takkal wala titre wala grade déedéet mooy li la war li la ci sa cër ci askan wi mooy nga def ko suñu cër ci askan wi mooy fexe ba jàmm jooju am alors jàmm jooju bu amee mooy ñu bàyyi ba campagne électorale jot ku ne wax sa programme ku nekk def sa rassemblement ku ne ñibbi ndax Sénégal nag ni ñu bokkee dama bëgg a ñëw ci origine yi waaw maa ngi ñëw rek ma terminer ni ñu bokkee boo bëggee dugal fitna rek di nga indi di nga jaale sa bopp. voilà laata origine yi Khalifa parce que c'est important toujours dans le sens de l'appel à l'apaisement société civile nee na nañu delloo liste yi nga xamante yëpp dañ leen a écarté woon ñu reprendre le processus ñëpp dem élection est-ce que yéen jàpp nga ne loolu moom war na mun a nekk deuxièmement am na ñu xalaat sax day wax report élection législative yi yow lan mooy sa xalaat waaw xam nga benn liste xam nga 8 listes am waaw benn liste moo ne du dem élection benn ci 8 bu ñu validé wul seen liste titulaire ba tey am nañ ba tey am nañ liste de waaw ba tey di ngeen leen gis ñu campagne de ba tey am nañ liste de loolu aussi lu jar a leeral Sénégalais yi Yewwi am na liste am na dagitu liste am na liste mais ñu ni dagitu liste la ñu am dañu donc kon nañu nangoondoo li nga xam ne moom la ñu conseil constitutionnel bi nga xam ne mooy bànqaas bi gën a kawe ci wàllu yoon loolu mooy dogal bi. mais da ngeen am avantage ci ñoom parce que yéen seen i kàngam ñoo nekk ci liste ba mag bi. mooy titulaire waaw yéen seen titulaire seen i kàngama si nekk niki noonu mais seen titulaire la ñu faras loolu mooy jafe-jafe bi. waaw mais lu indi loolu li ko indi mooy yow liir nga ci compte Ousmane Sonko mu ne ñoom ñoo juum. ñoom ñoo jaxase seen i liste du liir nga ko. tigi dëgg la waaw mu nga loolu aussi dëgg moom du romb nopp. c'est les faits. non du romb nopp. voilà ñu nit def nañu suñu ay erreur ci suñu ay suppléants. ñu dem ca conseil constitutionnel fa mbaxane di doone benn mu àtte ku gëm démocratie da ngay nangu li ñu àtte am nañu seen i liste am dinañu am seen i député xanaa lu tax duñ campagnal ñooñu ñun aussi li ñu dal ci suñu ay suppléants metti nañu ba ci kanamu yàlla ndax suñu ay responsable yu mag a ci newoon mais avantage bi weesu na loolu parce que li mujj ba ñu ne du ñu nangu signer seen bon à tirer mooy ne seen porte-lépp njiit bi ñu yaakaar du nekk si liste bi waaw mais nooy defee portale wu ku bokkul ci élection noo koy defee ci ay élection non mais loolu seen argument la. waaw mais dama lay expliquer rek yow tam xam nga ne loolu mooy bañ a dem élection rek. comprendre nañ de yow diw bokkul ci élection bi. waaye danaa def portale non expliquer Sénégalais yi dafa am solo. ndax nit aussi ni may wax dëgg du romb nopp. du romb xelit. parce que kii bokkul ci liste bi parce que yàlla dogal na ne ñoom ba ñuy def seen i erreur moom ca boppam mu nangu ko. ne suñu liste baaxul xam naa ne moom duñ ñu ko nangul. moo ko bindal boppam. conseil constitutionnel deful leneen lu dul dëggal moom li mu jot a wax def ko ci liste am ñëpp dégg ko waaw nga ne kooku bokkul nag nañ jël photo am def ko ci bulletin de vote bi loolu aussi mooy histoire report maanaam ñu randal élection ou pas mais gisuma lu tax ñu war koo randal am nañu liste ak tension bi am madame le premier ministre yëpp mais xam ngeen li am solo aussi mooy dëgg aussi nañ koy ñeme di ko bañ a raay lan mooy dëgg gi mooy ku am liste demal élection 8 liste am
benn coalition moo taxaw ne élection du fi amee loolu jaaduwul. nañu nangu di ko wax nañu leen delloo si ci dëgg ñu dem élection yu calme ñu voté képp ku bëgg a voteel Benno Bokk Yaakaar wala Rewmi wala Aar wala beneen liste nga def ko bu ngoon saa ñu wàññi ne diw a gagné diw am na tant de député diw am na tant de député. alors dëgg yàlla loolu li des bariwul ay ayubés yu néew ñoo des ñu jëm ci pal gi bu fekkente ni dina am bien sûr. Eh bien sénégalais yi li ñuy yittewoo mooy ñu am seen programme législatif ku nekk ci wàllu nga féete mais dañu seetlu de plus en plus au Sénégal que waaye politique yi ñemañet ci ñu dañu mel ni ñu allergique débat toog nga wax ma wax contre argument askan wi jugé yow constaté nga que si ñoom nga bokk est-ce que tey am na benn schéma boo xam ne xëy na mën nga ko suggérer pour au moins askan wi mën a am si ñu sukkandiku ku nekk ñu dégg la waaye ku nekk toog sa bërëb rek di def ay déclaration tamit wax la neex mu toog ci plateau télévision ak studio rajo yi waxtaan contradiction ñu waxtaan comme ni ma amee séeréer réew bu ngeen àndee waxtaan oui ci wàllu nu nuy liggéeyee réew mi parce que loolay programme di ngeen nangu dinañu ñëw ñun nag jógewuñ ci loolu nag madame le premier si lañ dëkk waaw mais dinañu ñëw et puis ñun dinañu gën a encourager suñu ay responsables ñuy ñëw ñun am nañu coordination des cadres waaw voilà ay centaines de cadres ñoo ci nekk ay téeméeri cadres ñoo fa nekk bu ngeen leen wooyee ak ngeen jël seen sujet par exemple xëyu ndaw yi loolu képp koo xam ne bëgg ngaa am cër ci réew mi war ngaa wax lu ciy sa xalaat noo koy lijjantee bu fekkee yow da nga ne voilà li président di def doy la indil sa programme ñu xool d'accord voilà ñun dinañ wax liñ ci def dinañ wax liñ ci gën a bëgg a def muy jigéen ñi ñoo ëpp ci Sénégal nuñ leen mën a jàppale voilà muy yoon yi muy ndox muy agriculture maanaam mbay mi muy napp gi ak voilà loolu am na solo yooyu yëpp loolu surtout contexte actuel bi nga xam ne yëpp a yokku président yi dafa yokku loolu tam foog ñu dégg leen yéen politique ngeen wax ci indi ay proposition ci askan wi ñun de liñ ci mën a wax mooy li ci président liggéey ndax àddina ñëpp xam nañ ne jamono ji ñu toll dafa jafe ndax ñaari at daanaka ñu nekk ci ko ci Covid àddina yëpp ba ñu tëj fi ay frontières rek lu musul am voilà ñu jóge ci loolu guerre Russie Ukraine ba njëg yi gën a yokku bon rafetlu aussi le fait ba président ba mu demee ba gis Vladimir Poutine nga xam ne mooy xeex ak waa Ukraine fexe na ba am na ci wàllu dund wi blé loo xam ne li nañ ko libéré lu toll ci 20 millions de tonnes dina jàppale Afrique bon bien que Afrique ci li ma ci gëm mooy ñun ñoo war a bay li ñuy dunde voilà waruñ koo jéegaani fañ koy jéegaani nag dañuy fay aussi kenn mayuñu ko loolu aussi muy leer mais war nañu am suñu autosuffisance fii ba nga xam ne choc li tubaab yi naan choc exogène yooyu maanaam lii xew bitim réew te amuñu ci pexe loolu duñu dal donc àddina jafe na président jéem na ci indi ay solution fii jamono ji may wax ak yow essence fii la gën a yombee ni États-Unis te États-Unis mooy premier pays producteur de pétrole kon nga xam ne liggéey dugg na foofu dugal 43 milliards pour famille yi nga xam ne njaboot yi nga xam ne vraiment dañ na ci ay tolof cash mooy l'appui cash nga xam ne seen téléphone mooy xaalis bi ñu leen doon yónnee ñu néew ci doole yi voilà néew ji am nañ yaakaar ne dina defaat beneen geste téye na njëgu suukar diwlin ceeb loolu liggéey la loolu mooy programme yi ni ñu koy defee ak ba mu am loolu du ñëpp ko mën. nga baal ma àq rek da nga tudd autosuffisance. man question bi nga xamante ne moom laay laaj boobu nëgët nii mu yitteel ma trop. mooy lan mooy gàllankoor bi au Sénégal parce que président waxoon na fi par exemple autosuffisance 2017 après ñu repousser échéance bi après léegi kenn waxatu sax ay waxam léegi lan mooy gàllankoor bi la moo tax Sénégal mënuñoo bay la ñuy dundee tigi mu matale ak li fi nekk si ay suuf. ak li nekk si am ndox li fi nekk si aw naaj lu tax la mooy gàllankoor bi yow mi nekkoon si appareil yow mi nekk ba tey si appareil d'état bi war nga xam xëy na lan mooy gàllankoor bi au moins buñ si mënee def dara ñu def ko am jaxade mooy wax affaire ceeba leen moo leen soxal waaw tey moom di ma suñu waaw mais li nga xam ne moo ci ne mooy li ma wax sànq depuis moom léegi moom 3 ans sax 2 ans et demi la Covid bi dafa bouleversé yu bari mais kuy seet rek xam nga ne quand même ci ceebu waalo bi am nañ ci avancement bu rëy ça ci fukki at yi ñu génn vraiment avancé nañ ci lu bare lañ daan jéegaani ci ceeb wàññeeku na bu baax a baax bon soreetuñu ko yeggaguñu fa loolu moom dëgg la mais loolu lay wax ne dañ ci war a gën a sukkandiku li koy indi mooy nga bëgg a defandoo lépp ndax boo yoree budget
li ñu naan pays émergent mooy nekkaguñu pays complètement développé am nañu yaakaar ne bés bu gaz bi ñooy ak pétrole bi incha allah dinañ gën a baral liggéey bi mais nga war a ne ci xëyu ndaw ñi war a indi ndox ci dëkk yu ndaw yi tout est urgence bu ko defee nag na ngay bëgg a avancer bu amee rek crise boo xam ne yow sóoraale wu ko woon mën naa tardeel tuuti sa liggéey voilà ci biir tardeel liggéey boobu nag jàmm da ciy baax jàmm da ciy baax parce que moo lay may nga dal mën a réfléchir investisseurs yi bëgg a ñëw indi seen xaalis liggéeyee ko ci réew mi ñu wóolu dëkk bi fii kat am nañ te Sénégal nag loolu lañ ko nawee ndax mooy dëkk boo xam ne bi quand même ci gën a stable ci Afrique la ñu laal bant bañ a jatu suñu bopp kon ñun politiciens yi war nañu bàyyi xel loolu d'accord am na solo troisième mandat bi il faut ñu waxaat si parce que je pense que yitteel na ñu bari ñu ngi koy wax fii ak fu ne eh bien yow li nga si waxoon moom c'était tranché mooy mu ngi suñuy ginnaaw référendum bu mujj bi géré na ko donc amatuñ dara lu ñu siy wax est-ce que wax jooju ba nëgën nii mu ngi fii. non nañ gën a leeral. dafa newoon Macky Sall mënul def troisième mandat. waaw voilà wala tax na que c'était réglé. mu leer Khalifa est-ce que ba tey wax jooju mu ngi fi wala taxu na. wala da nga ko diluer da nga ko jar borom ci boppam. nee na leen may leen ko. man waxuma waxi borom de man wax yow sa waxi bopp laa wax. ba ma dégloo koy di nga. yow rek la ñuy déglu yow rek la ñuy déglu la ma ca waroon wax naa ko. benn ñaareel ba mooy lii opposition bugg a def duñ leen ci topp. mooy changer les termes du débat. ñun suñu yitte sama yitte man. comme tête de liste. fii léegi ñu jëm ca 31 décembre. lam ñuy gañeloo élection législative 31 juillet. soobe yàlla. voilà la ñu cay yóbbu ba ñu gañe sama énergie sama plaidoyer sama xam-xam ca loolu laa koy concentré. troisième mandat yitteelu la fi mu nekk. fi mu ne nii non la question ne se pose pas. si vous me permettez ce qui se pose pour moi. en tant que tête de liste de Benno. mooy nu may gagné élection. ni ngay def ba gagné mais xam nga loolu mooy suma priorité. li tax ma insisté tuuti mooy Antoine ki ñu janool nii Aminata Touré la. donc yow nga wax lu ñu toll ci réew mi. ak dayoo bi nga xamante ne jox nañ la ko ci réew mi. ancien premier ministre nga waxoon ko. il est important quand même ñu xam fan nga si toll parce que am na ñoo xamante ni si li nit ki di wax la ñuy identifier aussi ñoom parce que am na ñoo xamante ni tey. ci li ngay wax ci loolu ñoom dañu perturber est-ce que loolu waxeet la wala bëgg nga ni loolu la wax c'est en fonction de ça la ñuy décider dañuy wote sa liste ou pas. C'est la vérité. Là, parce que comment c'est pas ça le débat. Le débat, c'est comment gagner. Nous gagner. Non, je parle pas du débat, je parle de ma question. Après le débat, leneen la. nangul nañ la ko madame. Mais la ma la bëgg a wax mooy. waaw mais yow mu ngi sa ginnaaw. débat bi mooy. législative yi ba gagner législative yi. d'accord ku nekk yaa ngi xalaat ni ngay def ba gagner législative. donc on retient quoi que mu ngi suñu ginnaaw. waaw mu ngi suñu ginnaaw on le lui concède. d'accord moom waxatul troisième mandat. nu muy def ba gagner élection législative lay wax. mais en même temps madame le premier ministre opposition. mën naa wax sax Yewwi pour être plus précis. nee nañ ils vont mettre la pression sur le président Macky Sall 18 mois dañuy manifester ba mu jógee palais. léegi da ngeen wut contre stratégie. non yow defe nga ne loolu opposition bu responsable dina wax loolu. xaw ma opposition bu responsable da nga ne ñun suñu liggéey mooy jël ay doomu jàmbur parce que manifester c'est ça ce que ça veut dire yaa ngi may indiwaat ci waxtaan wa mooy jël doomu jàmbur yi ñu dem jàmbaarloo ak policiers yi. yow say doom di jàngi. loolu dañu koy far di def ba 18 mois. loolu ku responsable na tenir propos yooyu. xam nga la moo gênant si propos yooyu c'est irresponsable. xam nga lu gênant si wax ji. te benn liste la. ci 8. moo tax ma préciser. voilà non Yewwi loolu am na solo c'est important aussi. bañ a tooñ Sénégalais yi aussi ñu xam ne. opposition bi am na yeneen opposant waaw Aar Sénégal a ngi fi. mais am na lu gênant tout de même si problématique bi madame le premier ministre. mooy tey jii ñoom li ñu wax waa opposition bi li ñu wax. moom la président Macky Sall opposé woon à l'époque Abdoulaye Wade d'ailleurs loolu lañ ko génneel. parce que Macky Sall dafa oote woon ci mbedd mi ba pare bàyyi fi ñëpp Ndakaaru dem campagne yi ci biir réew mi eh bien loolu lañ ko génneelaat tey. kaay ma wax la nag. benn mbir. je vous mets au défi maanaam képp ku ma mën a génneel cassette. boo xam ne président wax na ci wax ju tegginewul. ca ba muy nekk opposition non déglu ma rek déglu ma rek bu tegginewul. buy woote fitna jiital ci ay doomu jàmbur. ku ma mën a génneel cassette yooyu. boo ñëwee ma kaala la. tweet bi gars yi suliwaat nañ ko de. amul suliwaat nañ tweet bi. voilà tweet bi moom suliwaat nañ ko xaw ma nag ndax cassette am na fi. non yéen a ngi fi woon. ay journalistes expérimenté waaye cassette yi kon mën nañ ko wëri si archive na mu mës a politiquer te man ma mus cee ànd ak moom. mooy da nga ciy def sa engagement. d'accord parce que nag ñii di wax aussi kenn ëpp parce que ñun quand même opposition lañ nekkoon ba yegg si opposition. mais Macky Sall mës na wax quand même Macky Sall mës na wax quand même loolu Sénégal yëpp seere nañu ko que si nañu génn si mbedd mi jàkkaarloo moom si mbedd mi.
mais droit de manifester la. droit de manifester Macky Sall musul taxaw de chaque vendredi dañ manifester voilà d'abord le choix du vendredi pour man est problématique. tout comme aurait été le choix du dimanche d'ailleurs. parce que jour bi nit ñi di waree dem ci jumaa ji vraiment war nañ bàyyi nit ñi ñu dem ci jumaa ji. loolu aussi war nañu xoolaat ni ñuy manifester am na ci jour yoo xam ne ak béréb yoo xam ne yi vraiment war nañ ko xëy na loolay indi solution bi. su ma toppee sa logique kon manifestation dootul am fii ba campagne bi di ubbi. mais man su ma toppee sa logique mais man loolu laa jàpp parce que xam nga lu tax. oui fii léegi campagne bi di ubbi sénégalais yi tabaski lañ tal. ku ci ne yaa ngay seet soxna si fooy jaar ak moom ak voilà la mu war a sol. ak xar mi nga xam ne ku ci ne mu ngi ci sa xel. voilà ak yu sew sewaat. ak pompiteer bi voilà ak pompiteer bi ak waxuma loolu sax. waxuma loolu sax. tailleur yi danoo war a ñëw yi. waaw ñaari at xaw ma ñett amuñu tabaski. voilà. nga bëgg a nekk nag tous les jours nga manifester grenade nangam mais xanaa yéene wuñu jàpp mais waaw d'accord léegi te loolu jouru tabaski la campagne électorale di tàmbali loolu neex naa muñ d'accord bu nu duggee ci campagne bi ñetti semaine ku ne am nga temps wax la nga bëgg a wax sa programme dem après ñu dem élection man démocratie loolu la loolu ci man jafewul kon nañu fexe ba ñun aussi bu fekkee dañu wooyee suñu bopp responsable ak leader foog ñu yëkkati suñu bopp bu ñu yëkkatee suñu bopp nag xam nga lu ñuy tiim Sénégal gii nga xam ne moo ñu mag Sénégal ñun dinañu politique ba dem bàyyee ko suñu doom yi ñoo ñu politique bàyyi ko sët yi ci lu wóor kon na nettali bi rafet d'abord mais surtout nañu fi bàyyi démocratie bu gën a dëgër bi nga xam ne moom la suñu mag yëpp suñu bàyyi d'accord Khalifa bëggoon na madame le premier ministre leeral ma ci benn mbir protocole CEDEAO sur le 3e mandat dinañ ci dellu de xam naa yow bëggoo wax débat boobu mais Sénégal nee nañ signé wu ko Togo signé wu ko Côte d'Ivoire signé wu ko leeral nu ci gindi ñu la li am parce que loolu aussi vraiment dama leen ciy woo yéen journalistes yenn saa yi ngeen gën a gëstu ordre du jour ba amoon te loolu sax man suma benn mbokk société civile sax moo ma informé la nga xam ne moo amoon mooy point boobu ngay wax waaw 3e mandat kenn defu ko woon sax ci ordre du jour d'accord donc suñu ambassadeur moo fa newoon suñu ambassadeur ne man awma mandat pour discuter point boo xam ne bi newul woon ci ordre du jour bi loolu lañu owee réserve donc non loolu du réserve dafa bokkul loolu lañ ci poñ yi ñu war a waxtaane mu ne man comme diplomate la diplomatie dafa am ay charte mënoo discuter ci mënoon a nekk sur beneen sujet même position bi lay am bu doon ci n'importe quel sujet parce que dañ lay jox mandat jox le point ak ordre du jour ne la voilà lii ngay discuter noonu la demee d'accord c'est comme ça noonu la demee am koo xam ne kii moom opposition la bokk xam nañu ko ñëw voilà indi beneen débat voilà nañu bàyyi xelu sénégalais yi ñuy fay aussi loolu du alors état de droit la mooy tolluwaayu wér-gu-yaramam ci Sénégal maanaam ni ñuy tegee dëkk bi ci yoon mooy seen liberté yi voilà maanaam sañ-sañ ku bëgg a manifester sañ-sañ yeeg waaw xam nga dëkk nag toujours da nga ciy liggéey boo xoolee États-Unis yéen a ngi fàttaliku bi Trump perte élection yi voilà àndandoom yi dem song Sénat bi ba yàllaa ci def jàmm sax def na amoon nañ sax 2 ou 3 morts d'ailleurs amoon nañ ñett ñu ci lakk ñàkk ci seen bakkan capital bi waaw ña ngay topp yëf yi enquête ba te xam naa ne moom pour mu mucc ci loolu sax du jafe waaye loolu seeni mbir la ñun Sénégal la ñu soxal pour wax la rek ne toujours démocratie ak état de droit dañ koy saytu dañ koy ànd di saytu ñu bokk ko ñun ñëpp yéen journalistes yi ñun politiciens yi yaa xam opposition wala majorité société civile bi ak yar suñuy doom yi éducation civique pour man lu am solo la ci réew wax naa ko ci suñu benn manifestation nañu ko dugal ci réew mi ba ñu former suñu doom yi ba ñu doon ay patriotes maanaam ñoo xam ne bëgg nañ seen réew sa réew nag boo ko bëggee da nga koy sàmmal jàmm ji ak stabilité bi ak foo mën a toll te loolu aussi je crois que booy seet beneen parti opposition bi man dégguma leen ci loolu pourtant ils sont du ñu bëgg du ñoo xam ne dañuy wax ak ñun mais ñoom li ñu jàpp mooy Sénégal quand même stabilité bi am na solo en parlant de ça justement mooy notion citoyenneté tout ça xam nga Sénégal yenn saa yi dañuy laaj est-ce que opposants yi dañu am kiiraay fii ci réew mi parce que bu ñu jëlee benn exemple bu ndaw rek parce que ñu bari ñaawlo nañu bi état bi kii amee ci réew mi deuil national le maire de Ziguinchor organiser concert ñu koy dégg également parfois mu yëkkati kaddu yoo xamante ne nii tegginuwul teg ko ci darab njiitu réew mi ci darab magistrat yi ci darab institution yi te kenn du ko inquiété par rapport ak loolu te bu ko keneen defoon léegi ñu jàpp ko loolu laay laaj est-ce que Sénégal nekk fi opposant dafa lay may kiiraay ci sa digganteeg yoon warta nekk sax moo tax ma ne Sénégal
dëkk bu am tolérance la. dëkk boo xam ne vraiment li ñuy nangu bari na waaye am na ci tere boo xam ne nañ ko moytoo jéggi. loolu daal laay wax ñi nga xam ne ñoo ne ci li ngay wax. parce que nag am na tere boo xam ne bés bu ñu ko jéggee it yoon dana. war a def xam nga ñu ñëpp ay observateurs lañ nekk ñu fi pour kii wala pour kële. mais tamit bu ñu fàtte ni Antoine. ay citoyens lañu ay patriotes ay républicains. donc bu ñu gisee état boo xamante ne dafay taxaw gis ñuy nasaxal l' état waxuma ku ko mën a incarner l' état dinañu xaw a tiis quand même moo tax parfois dañu naan ana l' état. non du loolu. maanaam ku doon saaga président de la république mu recevoir ko. ñaari mbir yu différent la. parce que état aussi da nga ciy dugal yërmande. parce que bu ñu doon topp ñuy saaga ku saaga rek ñu dugal la kaso bi dinañ tabaxi kaso yi di dem. bu ngeen taalee télé yeeg gis opposition beeg di gis ñeneen ñi xàmmeetuñu lan mooy institution lan mooy boobu bu fekkoon ne état day topp rek yoon li mu wax. kon ñiy des ci biti du bëri. ndax am na ñoo xam ne nañu tàngatee seeni ndaw. politiciens mooy jël réseau yi di saaga. ba ci ku ne ñu saaga la. d'accord donc loolu li ma ci jàpp man mooy. war nañu ko seetaat. ku tuddee sa bopp kilifa nga am taxawaayu kilifa yaa xam opposition nga nekk wala feneen nga nekk. d'accord loolu am na solo ñu koy continuer di wax parce que nag am na ci France am na ci benn 14 juillet boo xam ne bi François Hollande da doon wàcc Champs-Élysées ni muy def la revue des troupes am groupe su daw su taxaw di ko yuuxu dañ leen a embarqué présenter leen procureur ñu dóor leen ci kaso bi 3 weer France laa wax de def naa France kenn du jàpp kenn du wax ne du pays démocratique. donc lii nga xam ne ci la ñu ne aussi mënta continuer. voilà ay kilifa ngay saaga ay institution ngay saaga loolu ku ko defit na la Sénégalais yi sanctionné dans les urnes au moins. très bien wane ne d'accord avant dernière question parce que waxtu wi dab nañu. oui mais justement dans la même veine. ci lu muy wax am na ñu doon manifester ñu jàpp leen yow da ngay xaar yoon def waru garam wala nañ leen libéré. non na yoon seet li mu war a def. d'accord man Khalifa avant ngay poser dernière question bi man dama am benn laaj pour madame le premier ministre sànq wax nañ ko président de la république lu ci bëri presse étrangère lay waxtaan fekk presse nationale nekk fi loolu loo ci xam. d'accord naa ci ak yéen nag war nañoo kooku moom dinaa jël seen poñ boobu. yóbbu ko ci moom. yaa kon nekkal suñu avocat. dégg nañ la kooku d'accord naa ci mais nag aussi. waaw mais nag aussi mais nag lan mu doon presse boo xam ne amul parparloo. non bëri na presse boo xam ne presse opposition la. ñoom dañu ko assumer. boo waxee loolu ñoom tamit nee nañ am na presse pouvoir. oui parce que on s'en sort pas c'est que xam nga la moo tax yéen neexu leen a defal amuñu presse pouvoir. non mais c'est que li tax neexu leen a defal mooy lan Antoine may ma rek li tax neexu leen a defal ma profité aussi yow waxaale ak politiciens yëpp mooy saa bu journaliste bu waxee lu leen arrangé il est bon bu waxee lu leen arrangé wul c'est un corrompu ça c'est un problème. non yow xam nga ne melu ma noonu. non waxuma yow mais yéen politiciens de façon générale mais loolu war na fay jeex amul d'abord bu ñu toogee amul question bu ngeen ma dul. amul question tabou amul question tabou. sans détour non il faut que nangu loolu non sans détour c'est ça waa léegi plaidoyer boobu. journalistes yëpp bokkuñu. politiciens yëpp bokkuñu tigi dëgg la waaw bokkuñu politiciens yëpp bokkuñu d'accord nañ ci loolu. léegi pour revenir ci question bi. waaw jàpp naa ne président war na mën a toog plus ak yéen. voilà et puis loolu it je pense que war nañ ko koo jottali aussi. waaw xam na itam les journalistes qui sont droits. entre guillemets ak les journalistes qui ne sont pas droits. loolu sax gi nga débat bi ñuy am. comme ni ngay waxee xam nga débat bi ñuy wax. sax international la. c'est un débat international. man ci man américains yi. ñoo ko réglé. yi nga américains yi bu élection jotee. journal bu ci nekk danaan say ñi lay lire wala ñi lay déglu woteel diw wala woteel diw wala woteel diw. waaw mooy suñu xalaat. tout à fait final au moins leer na. très bien foofu moom leer très bien alors pour terminer juste ku nekk xam na ne bi nga nekkee jëriñ ñu nekk wàllu yoon yaa jiite woon yaa lancé pratiquement li nga xam ne moom mooy traque des biens mal acquis. eh bien li ma la bëgg a laaj mooy boobu ba nëgër nii ba fi ñu toll nii boo xalaatee opération bi ban sentiment la lay jox. waaw mais loolu yàgg na kay waaye alal jaa ngi fi de. waaw mais ci diggante bi. voilà may évolué naa ñaata ministre de la justice yow laa lay laaj. dem naa ñetti ministre de la justice am na fi ci diggante bi. donc voilà man jàll naa ci leneen ñoom continué ñu mbir mi mais xam nga li ci ëpp solo. benn jàpp naa ne alalu réew mi dañ ko war a sàmm. di ko liggéeyee ci façon boo xam ne bii vraiment la war a dem ci nit ñi dem ci nit ñi. ñu xeex guerre. guerre dañ ko war a xeex. niveau yëpp nag. voilà ñu fàttali ko guerre kii proposé aussi moom it yoon da ko war a topp. waaye yooyu yëpp dañ ko war a liggéey mais proposition bi nga xam ne moom laa ci def ñu war koo xalaat sama proposition bopp la nag. mooy IGE mooy inspection générale d'État moom mooy saytu souvent ni ñuy utiliser
xaalis bi ci entreprise yi nga xam ne argent public xaalisu réew mi moo ciy dem ñoom xëy na dañuy xaar bañ dépensé ba pare ñu soog a xool xëy na mën nañ leen a teel a indi ci mbir mi ñu ne ci ministère yi di xool dépense yenn buñ ne tel montant war nañoo dem ci inspection bi voilà waa IGE xool ko seet nag dëppoo na ak yoon ak yu ni mel dina tax xëy na pratique bi gën a baax mais foog ñu accélérer cadence bi c'est vrai que léegi Antoine léegi boo ne foog ñu accélérer cadence c'est vrai que léegi boo ne IGE il faut nga leeral il faut nga ni inspection générale d'État wala intérêt général tous les vendredis 21h45 sur ITV. voilà yéen am ngeen. alors madame le Premier ministre ñu ngi lay gërëm di la sant. vraiment di fàttali ne nekkoon nga fi jëwriñ yu nekk wàllug yoon nekkoon jëwriñ ju njëkk nekk njiital conseil économique social et environnemental Antoine merci. alors li ñuy def aussi balaa ñuy tàggoog yow mooy invité waat solennellement njiitul Yewwi Askan Wi muy Ousmane Sonko niki ni nga toogee moom it mu ñëw teew. ndax tamit comme ni ñu ko xamee rek ñun ñu ngi yónnee ay lettres mbooleem nit ñi waaye du à chaque fois la ñuy am réponse comme ni ñu la oowee nga bind la nga ñëw. donc ñu ngi koy wax solennellement képp koo xamante ne ni yaa ngi leader politique fii ci réewum Sénégal. fii sa kër sa yëfa ndax yëfi Sénégal. di la ñaanal pananam jàmm ci ITV. Antoine Khalifa li nga wax appel boobu nga lancé. moom laay lancé waat. leader coalition yi nañ ñëw jàkkaarloog journaliste yi. c'est surtout ñu débat ñu def ay déclaration tout court oui. point de presse non nañ jàkkaarloog journaliste yi poser question ñu tontu comme yow ni nga ko defee ñu ngi la ci gërëm di la sant madame le premier ministre jërëjëf madame madame maa ngi leen di aussi féliciter parce que maa ngi soog a ñëw ci seen mankaan bu bees bi di leen voilà souhaiter bonne continuation jërëjëf Aminata Touré jërëjëf mbokk yi yàlla na jàmm sax Sénégal jërë ngeen jëf